وشق له من اسمه لجله فذو العرش محمود وهذا محمد تغذي به ناقة إلى الله الله لا إله إلا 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 الله الله لا إله. الذي جعل الصيام جملة للمتقين وشهر رمضان مباركا للمؤمنين ومربحا للعابدين وحبيبا إلى قلوب العارفين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ليس كمثله شيء وهو السميع البصير وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله من الغمة. أصلي وأسلم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين نبينا الآمر الناهي فلا أحد أبر في القول لا منه ولا نعم هو الذي يرجى شفاعته لكل هول من الأهوال محتهم فاق النبيين في قلق وفي قلق ولم يدانه في علم ولا كرم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه صلى الله عليه وسلم. أصلي وأسلم على هذا النبي الأمي وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. مقي gannaaw sant Yàlla ci ay xéewalam gannaaw sant Yàlla ci ay xéewalam yu bëri te mënuñ ko lim lu tax ñu koy sant ngir mu dolli ñu yow Yàlla ñu ngi lay sant ndax nga dolli ñu ndax yaa wax ne la in shakartum la azidannakum am na ñu santul Yàlla yaa rabbi ñu ngi lay seddal ñu bokkuñ ci ñu ngi sant Yàlla ci xéewal gi ñu may ci Sénégal ñu ngi ciy sant Yàlla di xaar sa ndolal xéewalal jàmm xéewalal xam-xam xéewalal santé ci mboolem alam yi xéewalal gëm Yàlla ñu ngi la ciy sant di xaar sa ndolal ñu ngi seede yi tamit ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëkk lu dul Yàlla am na ñu koy def ñu ngi lay seedal ñu bokkul ci ñun yow rek la ñuy jaamu ashhadu an laa ilaaha illallah ñu ngi koy beesal amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëkk lu dul Yàlla ñu ngi seede yi tamit ne sa yonent bii mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gëm nañ ko dëggal nañ ko jàpp nañ ci téere bi ñu jox wa tu'azziru wa tuwaqqiru Yàlla ko wax ne la na ngeen ko màggal na ngeen ko wekk ñu ngi jéem liñ man sallallahu alayhi wa sallam moo tax boo jàngee salaatul faatiha mu ne la haqqa qadrihi wa miqdaarihil aziim ñu ngi julli di salmal ci yonent bi ci suñ dëgg maanaam luñ mën ci jox koo gëddam rek ñu ngi koy jël ndax yàlla nee na am na ñoo xam ne joxuñ ma sama gëdd wa maa qadarullaaha haqqa qadrihi yàlla nee na am na ñoo xam ne ci sama jaam yi respect gi ma yeewee man joxuñ ma ko ñun bokku ci ñun dañ nañ ci loolu ñun ñu ngi jéem a jox yàlla dëgg doom ñu ngi jéem a jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam makkaan bi nga xam ne moom ko yàlla
ñu ne ci weeru koor tënk na ci lu bëree bëri li ëpp solo ci liñ tënk ci weer yi mooy ne weeru barke la weeru barke la suñ ne weeru barke la rek amatu beneen wax weeru barke la barke mooy lépp mag ñi ne nag barke lu mu nekk ñu xam ko lu mu nekk ñu xam ko barke mooy lépp weer la moo xam ne li ciy sàkku li ci ëpp solo mooy barke ci la yàlla wàcce alquran ci yàlla def laylatul qadri moo tax yàlla mu ne inna anzalnahu fi laylatil qadri ñu ne loolu naka la mën a nekkee parce que alquran 23 ans la ko yàlla wàccee ñu ne wàccee na ko lépp ci weeru koor ci asamaan bi gën a jege seen ay na dunya léegi nag mu programmé ko fa lu yonent bi soxla rek mu wàcceel ko moo tax mu ne inna anzalnahu fi laylatil qadri inna anzalnahu fi laylatil mubaraka fi laylatil mubaraka dégg nga alquran de fii def ne fi laylatil qadri mu ne fi laylatil mubaraka léegi nag yonent bi waxoon nañu ne seddale weeru koor muy ñetti pàcc jeexal nañu raxma ñu ngi ci digg bi mooy maxfira awsatu maxfira ci la nekk awsatu maxfira baatam maxfira mi ngi jóge ci istigfaar xafara mooy effacé boo déggee istigfaar mooy baatam effacé astagfirullah maa ngi sakkoo jéggul yàlla pour mu effacé samay bàkkaar xafara lahu maanaam jéggal na ko maanaam problème bi nekkoon sa diggante ak sa borom yàlla nga ne jéggal naa leen bor bi jeex na bu dee bor la ñu ne bor bi jeex na xafara lahu jéggal na ko bu dee bàkkaar la ñu ne effacé nañu léegi nag doomu aadama bi tolof yi nekk ci kanamam parce que dafa mel ak yàlla dafa may dossier yàlla dafa may dossier dafa am dossier ak boromam dossier yooyu nag moom la leen di wax ne mën naa effacé wu kañ mu ne la dama la tàngal 10 jours yi nga xam ne moo ne ci digg bi bàyyi sa xel bu baax yonent bi moo cité parce que heure yi ak barab yi ak nit ñi duñ benn moo tax Yaquba bi ko doom yi mu waxee ne ko ñun yaa papa def nañ erreur de mais ñaanal sa borom mu jégal mu ne Yaquba ne leen 100 fois après ñu ne ko papa pourquoi du léegi mu ne leen non 100 fois astaghfiru lakum rabbi ñu ne baatal 100 fois lu tax mu joxe daal parce que mi ngi xaar heure bu baax bi 100 fois xar si naa koo def parce que mi ngi xaar heure bi parce que yonent bi moo ne la heure bi gën mooy heure fajar bu minuit jotee ba ñuy julli suba loo ci ñaan Yàlla noonu déclaration bu jógee ci yonent bi la amul rek suñ jullee fajar ba 8 heures jant bi di génn sang bi nee na loo ci ñaan Yàlla def ko ki Yàlla wax ne du waxantu moo ko wax de suñ demee ba ngay waaj a dog 10 minutes ngay waaj a dog bala ngaa lekk tàngoor wala ngay naan ndox sang bi nee na loo ci ñaan Yàlla def ko kon amul bàyyi bu baax léegi nag sang boobu moo la wax ne la awsatu maghfira yow nga ñëw nag ba sang bi ne la cuub moo fi ne nga naan dañ ma jël ceebu jël naq bi taxuñ ko sang bi moo ne la fukki fan yii astaghfirullah mooy mot de passe bi awsatuhu maghfira te problème yi bu jeexee rek nga tinkeew mi ngi mel ni ku ñu tëjoon ci prison bi rek xëy président bi def déclaration ne ñooñu baal naa leen ñu génn li am liberté yaa ngi dox nag mais ñu ngi la tëj nu ñu tëjee dépasse amul ba nga kër mu ne ko am oto amul parce que lépp lu ko waral parce que dañ laa tëj da nga waaj mu ne dama tëdd moo béew parce que yaram bi tilim na ndax bàkkaar yi ndax yaa ngi jàkkaarloo si borom bàkkaar yi bëri na loolu mën a tëj du dara léegi yonent bi ne mu ne la heure bii fukki fan yii grâce mën na ci am sa borom mën na laa raxasal lépp nga beesal ci naka mooy la feel astafirullah mais aussi danay leeral benn wax foofu astafirullah pour yàlla jéggal la mais aussi yow nga jéggale tamit
jégal mais yow jégaloo kenn yaa ngi bëgg ku ma kii jégal mais est-ce que yow jégal nga kenn yaa ngi téye tur bi di ko liggéey gaa yaa salaam yaa pour mucc bi yow muccaloo kenn koo mën a dóor rek dóor pour ñaan bi gaaw astafurlah li leen ci wax ci fukki fan yi da ngay jéggale ba pare li nga mën a jéggale nga jéggale ko nga ñaan yàlla mu jéggal la da ngay def ba pare mbir mi du wax kese imam nee na awsatu maghfira xaaral ma tey astafurlah ba pare yow vérifié nga sa xol leer nga ne am na ko xam ne jéggaloo parce que nii woo ko tax jéggaloo ko invité na du ma dem parce que yaa ngi jàpp dara tant que yaa ngi jàpp dara nag du gaaw parce que zaala takabburi wa zaaka azamu mawhibatan wa abaha man yukrimu wala yàlla ba def na nax xol yooyu nga xam ne day nekk ci nit may bañ nit wala ma koy jàppal benn wala yàlla nga ne man dañ ne ci man vérifié naa sama xol gis ne man jàppalu ma kenn dara jéggal naa ñëpp li tax mayoo ko jabar lan la ndax mas naa jëlee bopp du ma ko may ndax nangam jéggaloo sama doom bëgg na sa waay du ma ko may parce que nangam moom nangam jéggaloo yaa ngi jàpp ba léegi maa ko war a fal waaye du falu ku lii bi ñëw na gis naa ko nga dem ci patron bi ne ko kii nag may nangam fekk jéggaloo maanaam yaa ngi jàpp jéggaloo yaa ngi jàpp bëgg yàlla bàyyi da ngay bàyyi boo bàyyee ba pare nag nga ko astafurlah mu gaaw kon awsatuhu maghfira astafurlah mooy yëpp ñun salaay salaam nee na man danaa wax astafurlah ci bés bi 70 fois feneen mu ne fa inni astafurlah fil yawmi 100 marra danaa koy wax téeméer yoon ba léegi ci jàngale bu gaaw lu tax mu tudd lim lu tax ñu tudd lim lu tax parce que lu tuuti te sax moo gën lu bëri te du sax wala qalilun daa'im xayrun min al-kathiri mutaqatta ah boo dem naa def tey 2000 3000 mënoo parce que yaa ngi war a dem bureau yaa ngi war a liggéey yaa ngi war a dund moo tax ñu tënk la ci lim sinon zikkar yi ñëpp ci bokkee ndigal la yoo xam ne yàlla ñëpp la ko jox wala waaye am nañu yàlla dimbale ñu am ko ci lim bu ñu xam ci heure yu baax ci ndigal. astafurlah pour tout le monde waaye différence mooy ki ko am ci lim ak ci waxtu lu xam ak ci ndigal même yonent bi sax yàlla def na ko wa daa ila llahi bi izni waxal mais ci ndigal am na wa daa'iyan ila llahi bi iznihi kii liggéey tur bi ci ndigal ak ci heure bu baax bi ak ci numéro bu baax bi du benn Iblis dafa tooñ yàlla Adama tooñ yàlla ñoom ñaari ñu bëgg yàlla pourquoi yàlla baal kii baalu kii parce que kii Iblis dafa utiliser moom yoo xam ne from anywhere kenn am fu ko jëlee mais kii yàlla moo ko tànnal ay moo wax ko moo ko tànnal ay moo ko yàlla baal moo tax ñu ngi ci fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yi njëggal astafurlah dafa am solo moo tax yàlla yu wax yonent bi yàlla bi mu naree yéeg ubbi woon def ne ko gis nga ubbeeku bi def ne ko inna fatahnaa laka fathan mubiinan liyaghfira laka allahu ma taqaddama min dhanbika inna fatahnaa laka man yàlla danaa la ubbi bu mag laka danaa la ubbi ci xam-xam danaa la ubbi ci wërsëg danaa la ubbi ci wa rafa'naa laka dhikraka ñëpp danañ la dégg yàlla moo ne yonent bi ñëpp danaa la ubbi koo xam ne ñëpp danañ la dégg Europe Asie Afrique ñëpp danañ wax sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ban buntu laa koy jaaree mu ne ko parce que aw ma ak yow benn problème li yaghfira laka Allah ñu ne yonent bi dafa def bàkkaar mu ne non non yàlla dafa def déclaration pour xam ne lii mu am da ko mérito parce que masta mer na boromam yéen bi ko sonal jot na ko moo tax yàlla ne ko rusuloo ma de maa la yónni waaye gàccee doo ma wa innaka la ala xuluqin azim dëgg-dëgg sa jikko rafet parce que li tax nga mën a nekk chef de mission bi sa jikko bu rafetoon mënoo ko dem nga taay bi sànni la xeer mënoo ko génne nañu màkk nga nangu ndax lépp mission bi rek yar am nga yar du xam-xam de am nga yar
ñëw ci société bi 70 personnes déposé ay kayit ñëpp jàll ñu jël ñaar yi nga xam ne ñoo gën a fort ñu ne ñoom nañ leen examen ñu ne kenn ki bu xëyee ñëw rek frappé buntu bi ci kaw ki njëkk a ñëw kan la ma ne dañ maa jox rendez-vous rek mu frappé buntu bi rek mu énervé yóbbu ñu ne ko wax toogal xaar keneen ki ñëw dama am rendez-vous ñu frappé buntu bi rek teg mu ne teg mu dal yaram ñoo leen ne leen dëgg-dëgg yéen a tolloo ci xam-xam mais ci jikko bi daal parce que mission bi ngeen jëm nii dafa laaj patience dafa laaj koo xam ne yéen a tolloo même diplôme ci àdduna bi def mais kii dafa lépp nafas awal baal gaawut a réagir moo tax yàlla ne ko xoolal fi nga jaar yëpp te réagir kon nag booy nekk daal laa xool xaasim mosoo maa mer loo kon li yaghfira laka Allahu computer bi amoo ci benn erreur moo tax ubbi naa la li yaghfira laka Allahu maa taqaddama min dambika wa maa ta'akhkhara am na benn borom xam-xam ñu ne yonent bi lu mu am rek xeetam am nañ moo tax ñu concentré wu tey ci awsatuhu maghfira nañuy baalu yàlla wax na ne sama jaam yi nañ may tooñ di ma baalu ma leen di baal mais kamaalu lillah yàlla moo mat al kamaalu lillah yàlla moo mat yàlla moo bind doomu aadama moo ne wa xuliqa al insaanu daifan bind naa doomu aadama mais ku faible la moo tax mu bind benn comprimé ne da leen koy naan mu ngi pharmacie bi da leen koy naan mënta ñàkk ci dund bi astafurlah mënta ñàkk de ordonnance la bu yàlla bindee da leen koy naan mënta ñàkk astafurlah parce que waxtu bu xëyee rek bàkkaar yaa ngi ci làmmiñ yi ci tànk yi ci loo xam yàlla mu ne bëgg naa ngeen may tooñ di ma baalu sinon ma effacé leen indi ñeneen ñi may tooñ di ma baal kon xanaa yàlla soxal léegi yàlla di baale nit ñi ne duñ baale nañ jëlale jéggale fukki fan yi jéggale la ak jëlale ak baale ndax yàlla baal noppi tamit ci problème nit ñi noppi ci problème yi nit ñi parce que woykat bi ne la yaa ngi wax ay problème nit ñi te ayib bi ci yow ñëpp di ko gis parce que doomu aadama mënta mucc ayib bokk na ci jéggale bi noppi ci problème yi nit ñi kon ya Allah ya rabbi ñu ngi ci fukki fan yi nga xam ne sa yonent bi nga yónni nga xam ne mooy last messenger from Allah mooy sallallahu alayhi wa sallam gëm nañ ko moo ñu wax nañu awsatu maghfira kon ñi ngi xaare njëkkal googu ndax yow ëpp nga loolu yow yàlla ñi ngi ñaan ndax yow yaa wax yonent bi sallallahu ne ko problème yi lu mu bëri bëri bàkkaar rek moo ko waral nga ne ko lan moo koy dindi mooy baalu leen ma baale lam yanzilil balaa illa bi dam wala yarfa'u illa bi tawba yonent bi nee na nattu yi dara du ko indi lu may bàkkaar yi dara du ko dindi lu may ñu jégalu yàlla kon nañ jégalu yàlla problème am na ci Sénégal problème am na ci Afrique problème am na ci àdduna bi yëpp mais yonent bi wax nañu ko ne nañu dara indiwu ko nag ñun wax yonent bi lañ gën a gëm wa maa yantiqu anil hawaa yàlla nee na du waxantu nee na waxtu ñu gisee balaa yi di kii ñuy jël ay mbir di ko dóor Saudiya xaadima ci xaramayni sharifayn boobu di tàkk aéroport Dubaï ñu tëj ko ñu bëgg a tukki mënuñoo tukki mu ne bu ngeen gisee loolu rek balaa yee bëri nit ñi di werante kii naan fii laa jëm xëccoo bi bëri mu ne du dara bàkkaar yi bëri rek fan tachir yi tasaaroo ci Sénégal ñi àndoon àndatuñ ñi nekkatuñ wax yi bëri na feebar yi ñu àgg si nit ñi xamuñ ndax dëgg la xamuñ ndax dëgg xamuñu ne ci biir indi Sénégal rek moo nekk fépp yontu mu ne bu ngeen gisee loolu bàkkaar yi ñoo bëri mu ne ni ngeen mel lay indi jamono bu mel noonu méngoog yéen wala nit ñu mel noonu méngoog yéen mais bu ngeen seen yëg du ma dugal say seen biir yàlla nee na am na kër yoo xam ne say mënu faa dugg parce que maa tey caag mais bu fekkee ñi fa nekk lu leen neex nañ mel mu ne ma du ma leen garder du ma leen garder moo tax yonent bi nee na bu ngeen demee ba gis balaa yi bëri nattu yu bëri bàkkaar yi la kon jégalu leen yàlla te coow li yëpp yàlla rek la doon
si yenn aay yàlla moo ne fii ci àdduna ñëpp lay jox nga ne ko jullit mu ne du jullit kese de jullit ak ku dul jullit ku ma gëm ak ku dul gëm ku ma dul gëm dem na ba ne jullit ñi sax alquran wax tey yéen de nga ne ko mu ne alquran wax tey yéen de ñeneen wax mu ne la inna hada alqurana yaqussu ala bani israila akbar alladi hum fihi yaxtalifun ne alquran li ci gën a bëri mi ngi wax yahud feneen yàlla mu ne danaa leen tànn na ñoom wa laqad ixtarnaahum ala ilmin ala alaalamin danaa leen jox xam-xam yu bëree yàlla leen ko jox mu ne am na ci ñoom nii parce que mu ne wa min qawmi Muusaa ummatun yahduuna bil haqqi wa bihi ya'diluun alquran ko wax nga ne yéen ñi xaar leen seen bés dina ñëw kañ mu ne aaxira àdduna mu tuuti laa leen ci jox bu leen ko xëccoo waaye nag bés dina ñëw ngeen dem ci kër goo xam ne fiihaa maa laa aynun ra'at wala uzunun sami'at wala xatara ala baali ahad bés dina ñëw mu yóbbu leen ci kër goo xam ne léppam fa sàngara day dagan ci yéen jigéen ñi nu mu la neexee mu ne am na ci kër googu loo xam ne bët mësu koo gis nopp mësu koo dégg mës a toog ci xolin ci neexaay ak itam mais ñoom bu leen xëccoo biir àdduna bii bu leen jël benn position yàlla nee na bu problème amee ñaanal jàmm ooteel jàmm nit ñi nañ nekk ci jàmm xeex yi continue nii alquran moo ñu wax lan la alquran nee na wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil nee na dëgg ak neen bu ñuy xeex du yàgg de nee na tuuti lay dem ba dimbali dëgg mais bu continuer rek xamal ne jaaxal boobu ay bakkan la xamul ni ci biir yow ngay jël poche ñun jàmm la ñuy ñaan ci àdduna bii ci la yoote nee na ay nit bu ñuy xeex bu ñëw faral kenn atteel ba pare atteel ba jàmmam islam ñëwul ngir jullit ñi déedéet islam dafa ñëw ngir doomu aadama nga ne ko kenn bàtt mu ne alquran la ko wax de nga ne wa laqad karamnaa banii aadama dama ci sourate islam nga fekk ko du sama wax nee na ma kii fii la bokk ak tijaan la ak murid la ak nangam ak lii la nee na man mu intéressé wu lu la intéressé mu ne bakkan bi yàlla nee na aar leen bakkan bi benn xale bu judd bu gën a tuuti di dee moo gën a fort baytul maqdis bii parce que baytul maqdis ni nga ko tabax mais doomu aadama yàlla ko tabax xeex baaxul moo tax unité bi daan sukk moo des daan sukk dañu wax daan sukkal moo tax war leen a sukkal ñu ne ko lu tax mu ne pour aar ñeneen ñi pour bañ problème unité bi daan sukk naa la wax daan effacé bind nañ turam sallallahu alayhi wa sallam benn waaye ne ko contrat bi muy bind ak yow du ma nangu nga bind sallallahu alayhi wa sallam parce que gëmuma la su ma gëmoon ne yow yonentu la du ma xeex ak yow si naal yi ne ko doole mbaam damay joxe sama bakkan mais kenn du bind sala di ko faar mu ne ko mais lan la si naal yi teel faar sama tur kese mooy ni jàmm mu ne waaw yonentu bi mënta bind ma tëlir mu ne ko wan ma fi sallallahu alayhi wa sallam ma faar ko ma wala jàmm yonentu bi daan sukk ñu koy dëgg ndax jàmm ak lu dul julli laa wax de du doole affaire bu doole du maa yore lii di yore non du foofu xel islam xel la indi ak jàmm xel ak jàmm yàlla war a ci alquran ne kuffu aydiyakum wa aqimu salaat tëral leen ngàndaay yi tëral leen jaase yi tëral leen fetal te ngeen julli kuffu aydiyakum ngeen amatul kuffu aydiyakum la wax fekk leen loxo yi wa aqimu salaat te ngeen julli ay réew mi nangam la ñu naan yooyu yëpp du waxi dara nañ nekk ci jàmm adduna bi nañ nekk ci jàmm géer yi dana am ay waxtaan rek ku koy fay ak ñaan yàlla am na de réew dañ fay ñaan nit ñi juboo nekk ci jàmm allahu akbar moo gën a màgg lépp ku gëmul ñaan ñun gëm nañ ko mais li nga am kañ bu fekkee yaa koy lekk yow kenn ñaaw bi nee na ki joxewul peeku baa ngi noonu la ñaanal boppam féewal yi mën naa ñàkk problème yi mën naa ñàkk mais sëriñ bi ne am ñaanal ma la ñuy wax kilifa diine yi dañuy doon seen cër bokk na li tax yàlla mer wa ma qadarullaha haqqa qadrihi
nañ génne sarax te bëri li ñu tudd tur yàlla yi seet ñi nga xam ne waxuma sëriñ islam laa la wax sëriñ islam sëriñ tariix duñ benn alquran mën na lépp tur yàlla mën na lépp nañ ñaanu ci réew ñëpp war a ñaan réew mi bàyyiwuñ ko kenn suñu aada la ñun ñëpp ñoo koy dénk kenn rek waaye bàyyiwuñ ko kenn ku ne li nga mën def ko ci lu baax ñi mën a ñaan nañ ñaan ñu mën a wax nañ wax kenn mënta noppi yaa ñu waxoon ne kii la kay boo dee ba ci yàgg mën leen a nekkee ñaar ñun concerné ñun réew mi ñu ñor kenn ñoruñu waxoon naa leen fii ne leen yàlla ne ne politicien bu leen topp bu leen gëm leen yàlla bu leen gëm parce que ay nit lañ luñ la wax tey suba mën naa changé mais benn wax loi bii mën nañ ko changé léegi assemblée mais loi yàlla bi ku ko mën a changé kon nañ jàpp ci alquran nañ jóg jàpp ci alquran alquran da koy def koo jox laa pour yàlla perte nga seen bopp lañ ñëw seen bopp lañ ñëwee mais ñun dañu xippi Sénégal bi ñu xippi am fulla am fayda bu kenn tax kenn xuloo bu kenn tax kenn xeex bu kenn tax kenn feewaloo ñun jàmm la ñu woote lu fi nit wax nag ñu ngi koy dégg te ñu ngi koy comprendre lu fi nit wax ñu ngi koy dégg ñu ngi koy comprendre yaa Allaahu yaa Rabbi Sénégal a ngi nii gis nga ni fi ne duñu ko expliquer de yàlla gën a xam ni fi ne te mën na kaa réglé ci barke awsatu maghfira ci barke laa ilaaha illa Muhammad rasulullah yaa Allah yaa Rabbi ku bëgg ci réew mi jàmm yàlla ko may jàmm yaa Allah yaa Rabbi suñ sant bi wax ci bëri na ci yàlla ko réglé yaa Allah yaa Rabbi suñ xam-xam bi yàlla mu des gannaaw yaa Allah yaa Rabbi ñu ngi lay ñaan ci barke weeru koor ci barke mag ñu baax ñi ci barke saalihiina yi ci barke li nga def ci alquran yàlla nga yëkkat suñu dëkk bi Sénégal yàlla bu mu jëm suuf yàlla jëm kaw yàlla rabbi yàlla ñu tànnal ay nit ñoo xam ne ñoo am yërmande la ñu nekk yàlla rabbi yàlla boo ñu jiital ku soxor yàlla rabbi yàlla ñu jiital koo xam ne buy séddale ñëpp ay am kës batum dèjà duguñ ko ci réew mi yàlla ñu yàlla may réew moo koy béyneete ñëpp ci gis seen bopp yàlla mën na ko yàlla na ko def yàlla rabbi yàlla ñu musal ci fitna liñ gis ak liñ gisul yàlla rabbi yàlla ñu dimbale ba ñoo sonn yàlla rabbi ñu ngi lay ñaan jàmm duñ xam ne jàmm la yàlla rabbi ñu ngi lay ñaan jàmm ci suñu gouvernement ñu ngi lay ñaan jàmm suñu diine ñu ngi lay ñaan jàmm ci lépp loo xam ne am nañ ko ci réew mi yàlla ci def jàmm yàlla rabbi ñu amee sécurité bi yàlla nga leen doon ay bët yàlla nga leen doon xam-xam yàlla bu leen dara bett yàlla rabbi yàlla ñu dimbale ci li nga waxoon bi sallallahu ne ko dimbale naa la yawmu badrin wa man nasru illa min indillahi yaa ko yor yàlla ñu ko jox suba mooy yawmu badrin ci yàlla waxoon ci bi ne ko wa laqad nasarakumullahu bi badrin kon nag ñu ngi lay nasru boobu nga joxoon yonent bi ci weeru koor ci badrin am nga ko mën nga ko tey nga gën a mën nasru boobu yàlla ñu ko defal ci Sénégal yàlla nga dimbali suñu njiit yàlla nga dimbali gouvernement Sénégal yàlla nga leen may fit yàlla nga leen may xam-xam yàlla bu ñu afale yàlla ya rabbi ku bëgg a teg ci réew mi ci yoon yàlla ko man yàlla ya rabbi ku bëgg a teg réew mi ci yoon yàlla ko man yàlla ya rabbi yaa xam fi dëgg ne yàlla ko dimbale yàlla ya rabbi yaa xam fi dëgg ne yàlla ko dimbale yàlla ya rabbi yaa xam fi réew ne yàlla ko jëmale suuf bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu àddina ri nañu yàlla su dul imaam bi toogee na ngeen ñaan yàlla toolu ne yàlla dana ko doon بالتقوى وابتغاء الوسيله وحضنا على طلب الدرجة الرفيعة والفضيلة أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة قدسي وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه وقال تشريفا لنبيه وتكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم احفظ بلدنا السنغال اللهم احفظ بلدنا السنغال اللهم احفظ بلدنا السنغال وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بالقهر من علينا جسرا فاقسم بالقهر من علينا جسرا فاقسم بالقهر من علينا جسرا
اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف خيرك. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين، اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين، اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين، اللهم اشف. وشق له من اسمه ليجله فذو العرش محمود وهذا محمد تغذي به